ne ñu ni ma Baye Malick Cissé ah Pape Khalifa Sylla ni ma Pape Malick nee na nga woo ko c'est très urgent ma ni ko jox ma ko mu jox ma ko mu ni ma ah mbir de am na ma ni ko mbiru jàmmati mu ni ma góor gi de dama toog léegi rek maam as ñëw woosi ma ni ma góor gi de xaw na sonn ma daldi jël sama mbubb jël sama oto ñu déexle dem bi ma ñëwee fekk na yàlla def li ko soob ma ni ko loolu moo gënal yàlla te yàlla lu ko gënal daf nuy gënal mu ne ma ni ko ana Moustapha mu ni ma Moustapha de aw ma numéro téléphone am ma ni ah il faut ñu téléphoner ko nag mu ñëw joxe xalaatam noonu ñu jox ma numéro ma woo ko mu ni ma waaw wax nañ ma li xew waaye ñun amuñu ci kàddu yow lay sa yëf yow lay sa yëf ma woo Serigne Habib ni ko demoo relais fekk am na bés ndeysaan ma dem mu di ma tooñ li ma dafa am benn taalibe bu ñëw fii ci relais di ma seet gisuma mu mer bind ma not ni ma Alaaji Malick daawul tëj buntam ma ni ko man it parce que dëkkul woon relais Fann Résidence ne ma ni ko dem nga relais mun ma waaw falaa jëm nii dafa am luñ ma chargé ma koy doxi rek dem sol sama mbubb pour dem relais ma ni ko kon nag baax na